te yàlla seede ne gis ngeen xale yii ngeen di gis ñuy muuru xale yu jigéen yii di muuru 99% ci ñoom waajur santu leen ko ñoo ko tànn waajur yi xam nañu bare na waajur bu yeewoog doomam juy muurul na waxal yàlla sant ko ko xale bee xëy rek yàlla inspiré ko diine mu bëgg diine di muuru xam na loolu ndimbalu yàlla la ndimbalu yàlla la parce que muuraay boobu du handicap pour nit ki mën a jàng la preuve meilleur élève bi ki ko jël ren ci concours général bi jigéen la te day muuru jigéen la te day muuru kon lan mooy handicap bi ci muuru ban problème la indi ma ne gis nga fi coow li amee ak li yàlla di def ki ñu génne mu nekk meilleur élève jigéen la ci concours général léegi am ñun war a xañ muuru bi parce que dañu war a jàng quoi mu mel ni boo muuroo dafay am handicap ci li nga war a xam amul ñi ëpp diine ci école yi ñi ci ëpp diine ñoo ci dàq jàng ñi ci ëpp diine laa wax ñoo ci dàq jàng ñi ci gën a bëri caaxaan ñoo ci gën a nilaa ñu wax la ko ñu bañ la ko wax loolu moo am te loolu ñiy saytu njàng mi yëpp léegi xam nañ ko xam ne yàlla moo namm loolu ci ndaw ñi fokk nu bàyyi leen ñu baax fokk nu bàyyi ndaw ñi bëgg a baax waaye mag mu doxi sa soxla ba sa àddina yëpp yàqu ndaw ñi bëgg a baax nga ne du ngeen fi baaxee mu tege fan moo tax bi coow li jógee ma xam ne am na lu yàlla na ma defar rek